كلام الله برب انترفين دو عبد المصطفى كلام الله سلام الله خاوي لا غاي ان شاء الله ربي ديغا ياغي ني بارسل نكو نيب جابالي كيب كوي بافال دي با دارو دغ دغ سيغ بي نيور لا واو غاي دوم جولوت اك كيب لو مونتي دون نياغو يي كريستيان نيب واو يين وو تي بيسو كلام الله بي انيتي 22 دو اي تيان دغ دغ عبد المصطفى اك كلام الله غاي دوكو نيب وايا سلام الله ام ان شاء الله ربي لو 16 ديسمبر سام دلاي تومبل ا بارتي 19h diga yaangi 3000 la gor japp ci gor na ñep barkelu amdi mustafa al basir amdi doomu passal ga nak ndax wax deug yalla wa passal wote doomu gox bi muy kalamu la barab unité 22 kenn ku ne sa gox bo don japp la ñi fa dekk tay ma sha akum kenn du wax dara wax deug yalla wone nga doomu passal la kalamu la tay bisam bi xebuloko gaay tiga yaangi ni mi xew surano lay xewé samedi insha allah rabbi fa inta 12 bi kenn du ko dënd bay faalu inte 12 yépp wajal nañ wajal nañ ñi daf ko sim ñi daf grand bobu ndaysan barki alcorane dem tewal kan kalamullah borom unité 22 ak doomu nday jubal dafa leer wa dafa leer babullah babul janna kenn du cheikh ahmadou karam mbake no reene babul cheikh ahmadou karam mbake no reene jaajeufati sa lay mustapha amdi kalamu ma ñu ñew kalamu 16 décembre asara no kalamu ñu fi ñew ramadan tamena mbokk talibé bay faali ha bis dafa am kan mo wax xew la ñu nek kalamu fan la fofu sa sarano la kañ le 16 décembre ci ci wo mbokk talibé yépp di ci wo bay faali di ci wo bay daru di ci wo abori jaru lay di ci wo mbokk talibé yépp surtout wa parcel 1.26 lañu genn doonel ko wa garami wa garay ak bullu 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 lañu genn doonel sa way bay mbokk talibé la ta bay faala ta bur yalla la ta batu la ilaha illallah bu dego mais ciao mais bëggé ziar war ma jëm Moussa Kalamou la barki mam Cheikh Fall borom le 16 décembre lu wër wa mo woté feulé ci grand théâtre wax dëgg yalla nako ñëpp fekk ci Abakaram nak mi ci yoon bi ñëw mo bay sa bokk wa barki mam Cheikh Fall nak wa suñ mbokk talibé mo ayé Kalamou wa le 16 décembre la nak fé ci grand théâtre ñu ngi jox nak bay di saku yeen ñepp seen téway wër wa ndax bay wa la té lañ koy ñaanal nak guddu fan wër gu yaram té li nga xamantene ni ci la nekk waaw suñu borom jappale ko sumuy gëna wëy nak waaw wër waaw ya ma gëna xam aduna bi yëpp donc le 16 décembre insha allah waaw kalamu lañuy am fele ne ci grand théâtre diam ja ngeen jëf ja jëf té sa bo salam alaykum gaay ma ngi leen di bëgg di leen ziar waaw di leen wo ci bëzu suñu bokk talib bi muy kalamu 22 fele ci daniel sorano le 16 décembre insha allah di ci wo bokk talib yëpp waaw di wo ñëpp kalam rek mom may fa kalam rek la yu borom yaay sunu babu la billahi borom yaay sunu babu la wa ñepp ci bi re gay yaay sunu babu la babu jannate salam alaykum bokum talibé bokum bay fall wa di len wo ci bisu kalam le 16 décembre inshallah au théâtre daniel sorano di su wo ñepp kalam rek amu xalat wa sunu babu la babu jannati assalamu alaykum mbokk talibé mbokk julit yi ñu ngi leen di wo ci bësu kalamu bi le 16 décembre fé ci sarano ñoy wo mbokk talibé yi ñun ñëpp ñu dem téw fa jappalé suru mbokk talibé kalamu la acca mam demb ziaral gaay ye kalamu ye babu lahi ñu lay bégé gaay na ñëpp ñëw ha jëf da jëf fal bégé ha sama gaay ciar kulu baawu kenn di leen wo le 16 décembre ci bësu kalamu la mu ngi amé feulé ci théâtre national daniel sorano à partir de 19h bu len ko kenn netal ñun 14h ñoy fofu ya rabbana